يو سما دوم بكتبو مغلا يجد لبند بتا خلبي غير وخلا كان موي سيرين ساليو مباكي بو يون موريد اكسي في تاي لخو سيرين ساليو جنوسي مو دان ديف سي نداو ني لي سيرين توبا دان ديف سي ماغني سمي فاتليكو بماي نيك سي كيبارو سيرين ساليو sama xol day toy ndax moma ye ci aduna mom la serigne touba ni won yaay man te man may yow mo dan def ci juma yi ay milliard ba nopi dekk ci negu ñax alquran mo don wetalam pass pass ak jom biñu am tay serigne saliw moko def ci ñom ba mu santé xel kom yar nañu ci gëm liggéey xamal ñu ni doomu sénégal bu nekk war na mëna bay dundé kon sama doom bu ñu mësa faté bo nekké liggéey kat bu nopi woyof sa buntu wërsekk yépp dina uppé nga roy ci sunu sang bi top ay jangaleen ngir mëna am ngeureumal sunu borom jeureu jëfé seigne Saliou Mbacké.